amna ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko. ma chérie noo def. ça va maa ngi nii. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm waa. kër ga laa jóge ma laaj la sama càmmiñ mu ne yaa ngi fii sa kër pap ba jàmm la. ça va. ju ma la gisee nii moom tey benn li woo de ba du seen problème yooyu ngeen nekk ba léegi ah. yow de duma la nëbb sama xarit nga. dëgg la. bu baax de daf ma joxoon 10 000 francs pour naa ko ci toggal reer ndax dafa am ay gan comprendre ma jël sama papa ñëw fa ma jël 5 bi jox ko wàcc nag di ma laaj xaaral sax ma àggale mu dal sama kaw lu mu waxul da ko fàtte wallaay su góor daf maa jaaxal ma loolu moom doy na waati junni boo jox sa papa loolu war na cee mën a mer. damaa gis ni sama papa ñëw fu ma yëkkati jox ko dafa nekk lu rafet. loolu dafa rafet. teraanga la ba ma dalee sëy ci kër ba léegi. waaw sama papa mosu koo lekkal ñaar dërëm ma wax la ko tey nag. mais booy am bëgg ñu waxtaan. vas-y. parce que tey jii nii nga àdduna ku la lebar bol bu nga xamante bu nga koy leb kenn fekkew ko soo dee góor dëgg ne ko jërëjëf. maa ngi sant ni yaa ngi wax ni kilifa. ndax loolu mag rek moo koy wax. lu indi lool. lu indi loolu lenn kese la moom mooy tey danga ma indi loo xamante sama live dama ko si doon xaar boobu ba tey. ah waaw. muy lan. soo seetloo boobu ba tey maa ngi lay wax sa mbiru jumelle. dëgg la. ndax sa jumelle boobu tey mën naa ne daf ma génnee si lu bëree bëri. dëgg la de du ma la nëbb commencé nañoo dund man ak moom. ah c'est bien. mais si kaw dund googu noonu miinanteeguñ lu bëri sax mais mu may xamal lu bëri si àdduna wax dëgg yàlla aw ma fayam de mais yow tamit aw ma sa fay. non frère loolu ñoo ko bokk dinaa la wax ñaar mooy nit ki lay bëgg. yaay liggéey li tax mu di la bëgg. nit pour mu bëgg la faaw mu am ci yow confiance te defe naa ne moom li tax mu jékki-jékki jox la xolam am na lu tax ndax dafa dundoon lu métti ci góor lu métti xaw ma nag fan nga ko jaar ah foo ko jaar fi nga ko jaar ba tax mu accepté seen relation bëggoon naa koo xam. nga xam ñaar dërëm mosu ko lekkal. lii kay est-ce que loolu yoon la du yoon ndax loolu sax sa sag la sagam la sa papa ñëw fa nga yëkkati junni jox ko loolu sag teraanga la loolu war la cee mën a mere sama waa ji nag am na lu ko dal ko lu lii muy mer ak yi nga xataraayam ngir mu nekkee pour lan la loolu jërul mer. jaaxal na ma def dëgg fa yàlla. moom moo waroon a defal sa papa ndax sa papa papaam la muy goroom teraanga googu warul woon a xaar sax yow ba nga yëkkati xaalis boobu di ko jox waroon na ko mën a jox teraanga séq ko moom ba du soxla di jaar ci yow mii di doomam te loolu sax la rek lu rafet sa papa ñëw fii nga yëkkati junni jox. waaye dafa compliqué man xamul lu mu bëgg wax dëgg fa yàlla maa ngi def lu nekk di def bànneexam. man de jaaxle naa kii nag moo wax ak moom nag mi ngi bëgg a jot nag. xëy na bu dañ ci wus la àq ba xam. gis nga ne si lu métti loolu mu jóge xaw na ma see expliqué tuuti mais waxuma lépp wax dëgg yàlla mais dama ko comprendre parce que ñi nga àdduna góor ñëpp yamuñu. benn mbir daal laa lay wax mooy boo ko jàppalee rek jàppale man nga jàppale. frère. bul jaaxle parce que man kooku dama ko def ne sama bopp
parce que man ak yow duñ ay xarit de ay doom nday la dëgg la te lu bari partagé nañ ko man ak yow te jàngal nga ma tamit lu bari si àdduna ba tax na dinaa ko jàppale bu baax a baax a baax. ndeysaan damay toog di xalaat bis mës naa jot ñu toog man ak moom mu ne ma papi ma ne ko naa mu ne ma sama àdduna xalaatuma ci nekkaat ak góor man ko pourtant jigéen nga te jigéen gu nekk ñaan na yàlla ci àddunaam góor jege ko mais xëy na fi nga ko jaar wala li nga ko wan wala li nga ko wax ba tax mu am confiance pour nekk ak yow donc taman tamit am naa ci yow confiance li ma lay ñaan rek mooy nga xam ne xale la jigéen la xelam matul nga jàppaleel ma ko bu baax saa yoo ko timee ba nar ko def dara na nga xalaat ni lii su ma ko defee def ko papi te xam naa ni loolu doo ko def. non bul jaaxle frère bul jaaxle incha allah. loolu dinaa si bàyyi xel bu baax a baax a baax. incha allah loolu frère. incha allah jàppal ni boo ko jàppalee. man nga jàppale boo ko téewee. man nga téye boo ko sàmmee man nga sàmm. incha allah sama rakk la sama jumelle la. sama jigéen la sama lépp la. gis naa loolu jaajëf frère. sonn naa de. man dama yaakaaroon na yooyu sax calmé wu na bu yàgg waaye ba tey yéen a ngi ci seen métti bi yéeg seen yii jàppante beeg meronte bi xiiroo bi ŋaayoo bi. loolu waroon naa moom tey jii bu ñëwoon sa kër ci sa papa di la jël si lan la koy wax danga faa ñëw mu jox la junni boobu laa ko meree dàq ko mu ñëwaat ci kër gi moom bu ñëwee fii lan lay wax waa kër gi bu ñëwee. loolu nga xamee wax ma loolu dama jaaxal. teraanga goo xam ne moom la waroon xanaa kuy sëy ak nit war koo sagal ci biir yi nawle war koo sagal ci biir yi mbokkam loolu jar na mer ba di la indiwaat ci kër gi lii maa koy faj na nga xool sedd man mii maa koy faj dinaa wax ak moom te su ma waxee ak moom dana ma dégg ndax maa ngi moom xamante ne tàmmuñu ne boobu sama góor la yàgg nañ. metti na ma de metti na ma trop. yow na sa xol lii man maa koy faj ndax lii kat mi ngi bëgg a ëpp nag te lu ëpp tuuru nag. comme que jur gi ci xëy na sama xel mën naa koo dalale. yow na t'inquiète pas yow daal toogal jàpp sa njàmbur ba sa xel dellu si jëru sax ngay wax kenn leen ndax xam nga jamono bi léegi dafa yàqu. dëgg la te diggante néegu sëy nag moom sutura. te lii daanaka détail la rek bu ndaw bu mën a régler te xëy na réeroo la rek. dëgg la toogal ba réfléchir ba dalaat man su ma demee ba wax ak moom dana fi ñëwaat te su boobaa buy ñëw buy dellu si di la fi bàyyi dina la yóbbaale. ndax man bàyyi naa ko sa loxo. ah waa sama càmmiñ mi moom qu'est-ce qu'il a ah war nañu wax ak moom de. naa la ci jus bi. fàtte naa heure bi sax non ba heure bi da nga jot boobu da nga ñëw may booy da nga teew ba ma tëdd xaaral comme combat bu mag nag da nga koy préparé tey la tey grand combat xaaral mi ñoom wala mais la quelques séances ak avant waaw booy bu ñëwee gën a baax dinaa yeewal. Papito biir bi sedd na. waaw mi ngi sedd na. garab yi baax na ci. waaw. Papito de sama tiitaange tey jii yàlla bu ma dalaat fii ba àddunay tukki. yow li mu tane yàlla baax na. tey de tiit naa tiitaange goo xam ne ba ma juddoo ba tey mosuma koo tiit. yàlla baax na. man kat sa biir bi daf maa jaaxal dem naa hôpital fu ne dem naa fa taxul daal ba léegi rek tellement daal la am. maa ngi kay day métteel sedd rek. xaama woo sa tante no koy wax na. allo Maguette. maa ngi nii namm naa la. doom day tiit ak jaaxle tax ma woo la ndax saa yu ma jaaxle yow laay woo. Papito daal biiram bi daf ko daaneel bi ci guddi.
sama bët yaa ngi nii gëmmuma ba bët set wecc fu ne dem naa fa hôpital bu dul bu junne dem naa fa garab bu dul bu junne bindal nañ ma ko wallaahi maa ngi nii kay fi ne ay calmant rek la am nii moo taxit bi ma jaaxlee woo naa la ñëw fi maa ngi lay xaar léegi nii waaw waaw baax na aywa sama kaa quoi xam nga dama gaaw daanu baay loolu sama mbir la doo koy sama jàpp waaw neex naa yëpp neex mais baay dama gaaw daanu mais est-ce que ñaari daam bu baax ñaari daam yaakaar naa ne ñaari daam dana baax ñaari daam dëgër sax mais man dama gaaw daanu bari na lay ñaar boo ñettay baax ñettay baax ñett yu dër te booy ñu mën a fend yi ni tey nan sa waa ji yaay pare na tëb mu ko gaayu këpp waaw ba mu am ñett wala ñeent yu dëgër ba mu bàyyi day neex ba Dakar mbaaw la yore la yàlla piyaan rek yàlla piyaan nii moom day def ak booy ba bu ñëw rek may jàpp sama jàpp ñu neex ay booy xaare sax booy bi ñu bu guddi quoi daal di nuyu si dina bàyyi na message bi suuf ok dama xaar ko machine bi nag war a teg sax ma yàq du tout quoi Magat sama jaaxle tey gi ba ma juddoo ba nëga ni musuma koo jaaxle man damaa jox sama bëtu biig yaa ngi nii gëmmu def ma ko sa taaw bu góor bi xaw naa dañ ciy loxo bi biiram bi daaneel ko complet woon ni amoon na mettitu biir waaw loolu kay lépp sama kanam la mu daaneel ko biig muy fërëñ yow daal nara dañ ci ay loxo te yow xam nga ni man fu ne yóbbu naa ko fa fu ma dégg fajkat yóbbu naa ko fa yow barki dem bi ma la woowee waxoon ne danga ko yóbbu mu def scanner def na ko ba noppi gisuñu dara léegi yow loo xalaat man daal affaire bi daal moom jaaxal na ma dëgg yàlla depuis loolu maa ngi koy faj mais calmant daal la am garabam yaa ngi nii calmant wóorul moom la naan xaw a tane nag baaxul sax ci góor moo ma tiital waaye oui ah donc si ma business damu ay kuni yayi ben to mais xam nga def wala si say daal yéeg si kaw ñu waxtaan yéegal si daal tamit allo hey Papa Louf si loo nekk yaa ngi am jàmm waaye nice nii bàyyi tout tranquille nii bilaay yow mais wuy ma mooy iPhone 11 bi la waxoon lenn daal laa am comme xalaat am naa sama sëriñ féticheur boo xam ne neex yàlla naqar yàlla soo fa demee gone gi dina na ñokket dina ko sekki nag dëkk man maa la wax lii waaye Nogoy man dangaa fàtte ni man xaw ma sëriñ xamoo dara
yow lan nga xam ci sa àdduna lu dul toog ci sa kër gi yow yaa ngi gis ni sa doom ji boo ko gisee xoolal tànk yi léegi ni mel xoolal yaram bi kii dafa furi weex tàll xamoo dama ko jàpp xamoo dañ koo liggéey xamoo dañ koo sànni kot foo koy taf sama sonn ci astafurlaa dooma woo nag ba ma ñëw nga may xutba ka waar maa la gën a jàng li ngay wax dafay jaar dugg fi génne fii yow lan la ah non man dama jàpp ni rek biir buy metti la. ah waaw biir buy metti toogal ba nekk sa doom toogal bul dem de duma la diri di ko yóbbu te duma ko diri benn doom nga nar a xoole ba mu dem nañ fa dem rek kon. mooy dëgg de dëgg yàlla mooy dëgg jaaxle naa trop. kii de boo xoolee kanamam gii nii moom fi mu toll nii ni mu tëddee nii rek mi ngi lox jugal ñu dem ma jàppale la. ba jox ko sa waay waaw mais léegi iPhone 13 bi fu mu toll nag boobu ba léegi dafa yàgg de maa ngi koy xaar boobu ba léegi gisu ko quoi te gën gaa ngi ñu toog quoi da koo soxla ba dëgg yàlla ah ici 3 jours incha allah mën na nekk kon maa ngi koy xaar atuloo waaw bëgg naa de jaajëf boobu iPhone bi lay wone quoi sama gars yi dafa bëgg xam ma nekk fee marché quoi allo doom yaay non bàyyi ma la sax faal war na yàlla yow kay bàyyi yaa nekk dafa yàlla rek et depuis ba ma la joxee sama xaalis ba léegi waaye sama bi laay wax quand même bàyyi man action sama bi laay tegal mu toll non booy bàyyi ngay teg i dans 5 jours ma waxi la kon daal foog nga muñ ma 5 jours quoi ma soog a jot sama bi ok de toute façon daal maa lay dugg bàyyi ndax dama koy yàqamte quoi tamit waaw sama boy laa yi toog rek sama boy ba soxla sa temps yi am xew te mooy loolu xam waaw incha allah kon bu déggoo yow du changé la capap te bul waxaat ca moom gis nga sama gars yi ñoom nii quoi te lay posé daal tout le temps tu vois mais yow doo yëg bàyyi yow lay mel ma ragal ah yow maa xam nga leen yow maa dëgg maa yàgg a neex woon na yàlla maa xam nga yaa may tere nelaw kon yàlla tey la ko tuddoon maa ngi toog dégg loolu yàgg na loolu yàgg na ba xam nga leen kon nag lépp li ma méttoon rek tey lay neex yow de war ngaa xam ne lu lay métti yaa na doon jàmm su ma ko fekkee faj ko Binta yow daa mel na mosoon nga am jëkkër i kaa la ñëwee ay ma xool man bi ma divorcé ak léegi j'espère que ni si 8 mois lay toll. 8 mois. 8 mois lay toll. non sama gént naxuma. bilaay kon péage bi da nga ñëw rek jàll. ma danga yaakaar ni moom péage bi da nga ñëw rek jàll am na ay garde de. pour kaaw garde yooyu noonu non loolu méttu dama ñëw rek neexal ak jàll. yow lii woo ko ba tey. du garde yëpp la ñuy neexal jàll ndax collection du moment yëpp lay ñëw. ah bon yàgg na. oui ma xaaral ma pour la fa bi ndax bu lan demee mooy daal. taala lamp ma wax la. yow kaw nga rek taal la sérieux na. kon yow comprendre bu leeree mooy dàq foofu taala lamp ma wax la. ah yow loolu nga gis. yàgg na. xaaral ma taal ko. taal naa ko. waaye As ban kanamu ñàkk fayda laa la war ba yow salaamaaleykum maaleykum salaam ngay fay na yow taloo sax waxtaan ak man. waxtaanu la est-ce que ça va waxtaanu téléphone dong dafa doy gis nga fii bu ñëwee dañuy football 45 minutes premier mi-temps deuxième mi-temps 45 prise additionnelle 3 minutes ñu football ko match bi tas ku nekk dem loolu wax jëm boo gis quand même. way bi dégg soog a am daaneel yéen daal doo leen changer seen génération yow doo football bay dugal bi waxuma la nag di duut. yow xam nga sa bopp. bàyyi nga teg. déglu ma de. yéen mën ngeen jigéen bu sëy ba tas daal lii ngeen ko jàppee. lal di laali kase noonu ngeen jàppee seen àdduna. mais loolu moo fi am quand même bàyyi loolu dong fi am nag mafia bi loolu dong la du tasar te mbaare dara du xew lan la booy. may ma
yéen daal seen yaay dina ñu jur pour xale bu jigéen boo leen gis mu sëy ba tas pour yéen la yéen ñi da ngeen yéex a liggéey de maa xam nga ni lii da leen di may ma sama jaam yow xaaral ma jug dem xaw ma lii nga may doyee de gi ñàkk fayda fu ma jëm dem sama yoon ñàkk fayda nga sol sa càtt nii di ma mel ne julli bi soog a weer foofu nga dem tey gaynde nag daanu na tey gaynde daanu na mais dara nag parce que dañ koy tëgga wala boo gis amul waaye jar ni sama yaram ñu tëj ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko